الفرقان بداج بدا إساخ السنة الفرقان بداج بدا إساخ السنة الفرق بين الحق والباطل الفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Bokkale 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 moytul ma bokkale moytul ma bokkale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki Alfurqaan 1 ba 2 ak mboolem fu suñu kaddu nar a jëm ëllëg ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di leen ñaan yàlla mu sàmm leen te sàmm ñu di dikkaat ak yéen ci seen jotaay bii ñuy amal ayu bés bu ne ñu tudde ko jaaru su nit seen mbokk Abu Asma di ko taxawal ci taxawinu rafet tey yàlla suñu borom dogal ñu di ko fi wuutu tey jii nag jotaay bi di jaaru su nit ñi ngi ciy dalal seen mbokk mu ñuy wax Oubaidilaye Fall. kon Cheikh Oubaidilaye Fall ñu ngi lay wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. kon li jiitu rek mooy nga présenté wu incha allah bu ko defee ñu daal di wéyal waxtaan wi yàlla na yàlla sàmm la dëgëral la sàmm mbooleem kuy déglu jazakumullah xayr. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Alfurqaan noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam boobu di am mbégte ci jotaay bi nga xam ne noo ngi ñu ci war a dalal tey jii di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal na ci tawfiqi mboolem lu ñu fi yëkkati rek mu doon lu koy gërëmloo. sëñ Amar yi mu yor kàddu gi yow tam noo ngi lay nuyu bu baax donte tur yi suñu tur nag noonu du Oubaidilaye Fall waaye Cheikh Oubaidilaye Fall la tur yi noonu la bindoo du seexu sëriñal waaye seex gi moom tur la ci ñun loolu mooy tur yi xëy na gudd na waaye nag noonu la tuddee noo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci barab bi ak mbooleem fa suñu kàddu egg rek. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Oubaidilaye Fall macha allah ñu ngi lay ziar bu baax alhamdulilah. waa kon Cheikh Oubaidilaye Fall suñu laaj bu njëkk rek mooy ñu ngi lay laaj Cheikh Oubaidilaye Fall wan askan ñoo ko meññ ak ci ban dëkk la gane àdduna. waaw kay jërëjëf si ñambar xam naa loolu de mën naa am ñi may tontoo ak nañuy jubloo bokk wala ñu bañ a bokk lu mu ci rek mu leeral lu ko ndax mën nañu koo wax fekk ñu ngi ci jublu wan askan ndax askanu wolof la wala séeréer wala weneen wala bokk wan askan la ndax askanu buur lanu wala askanu leneen lanu maanaa daal yi si nit ki jublu mën naa bari waaye xam naa ne nun ni ñu yaakaar rek la ñu tontoo te mooy nu wax ne daal nun way juru jigéen ak wu góor yu nu jur xëy na bu dee ci xeet ñi wolof lanu wu góor wa wu jigéen wa di cosaanu séeréer di làmbaay bu dee wu góor wi nag di cosaanu kajoor xëy na nit ñi danoo baaxoo fii bu nuy wax nit dañuy xool ka mu gën a siiwle ci maam
ñu di ko fa askanale loolu la réew mi di baaxoo def su dee nag nun ci wàllu googu maam ji ñu gën a am mu gën a siiw mooy Cheikh Ibrahima Fall ndax moo jur ki jur sunu baay moo jur ki jur sunu baay kon loolu mooy ni nu bokkee ca moom nga xam ne bu ñu doon wax dañ naan kon sëñ Modou Abdoulaye Fall moo nu jur sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ki ko jur tudd sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ndax baayam ma tudd Abdullah moom mu tudd Moodu moo tax ñu koy wax Moodu Abdullah sëñ Abdoulaye Fall Ndar moomu nag ki ko jur mooy Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall moom nag ki ko jur mooy Ahmadou Rokhaya Fall noonu nga koy toppee rek ba càllale ga sori xëy na bu dee ci wàllu ndey gi mën naa am ñu wax rek ne ci njuufeen yooyu ca làmbaay ya lañu bokk kon bu fekkee ne loolu la ñu jublu moom mën nañoo wax ne noonu la ñu mën a présenté woo ci wàllu mbokk bu dee fu ñu juddoo nag juddu gi moom fii lañu ko defee ci Touba fii ci Touba lañu juddoo kon daal loolu mooy askan weeg juddu bi. macha allah Cheikh Oubaydilay Fall leeral yi am na solo defe naa ci réew mi ñuy wax Sénégal moom képp ku ñu laaj sa askan nga ne maa ngi bokk ci askanu maam Cheikh Ibrahima Fall jàpp naa ne yow sa askan dootul réer te jubluwaay rek mooy xam kan mooy Oubaydilay Fall yaa ngi gane àdduna yëpp dëkk bu ñuy wax Touba waaw Cheikh Oubaydilay Fall bu ñu bëggoon xam sa jaar-jaar ci sàkku xam-xam loolu loolu ci mën a leeral incha allah. bu dee ci wàllum njàng daanaka ni nu baaxoo fii bu nit dëgëree tuuti rek doonte matagut a dem daara yi ne ci li ko wër rek mu di fa jànge loolu ci loolu la ñu njëkkee ba ginnaaw bi ñu fi jógee nag demee ba ati dem daara yi jot nu doog fay jógee dem daara ju ñuy wax gasaan xëy na laataa ñu fay àgg sax jaar nañ ci yeneen barab yoo xam ne yàggut lool xëy na ñaari at wala lu ko jege yoo xam ne daanaka du woon barabu jàngukaay dafa jaaroon rek ab diggante doog faa jóge nag dem ca daara jàngukaay ba di gasaan foofa lanu nekk ba bi nu fa jógee nu jaar ci yeneen barab itam waaye du woon ci wàllu njàng waaye kon buñ tëbee foofu ci wàllu njàng mi ginnaaw bi ñu jógee foofu ci daara ji ba romb yeneen barab yi ñu jaaraatoon nga xam ne du woon barabu jàngukaay barab yi yeneen la woon ci lanu nag doog a dugal suñu wàllu jur dugal ñu ci école Serigne Cheikh Gaynde Fatma bi nga xam ne mi ngi ci Daaru Xudoos lu doore fa njàngum ibtidaaiya ci yenn ci classe yi nga xam ne mooy classe yi jiitu du classe bi ngay njëkk a tàmbalee waaye rek classe bi ci topp lañ doore noonu lañ doore suñu njàng ibtidaaiya bi njàngee ci ibtidaaiya ba ci kanam tuuti doog ko booleeg njàngum majalis di jàng suba gi ndax njàng mi moom njàngum suba la daan doon daawul am gont dañ daan def tournée continue defe na ngoon gi ñu daan jàng njàngum majalis noonu lañ ko def ba bi nu jeexalee ci ibtidaaiya bi ginnaaw juróomi at yi ñu fa jànge nu daal di dem Ndar def lu tolloog menn at moo xam ne njàngum majalis lañ fa doon jàng ginnaaw ba nu jógee foofu ñu daal di ñëw Louga def ca Sanewiya ba ñetti at daal di fay amee bac ba nu fa jógee nu nekk di jàngale ak di am lu ñuy wéyal ci njàng ba biñ demaatee ba ci kanam tuuti nu doog a dem ca daara jëla ji
almahadul ali bi nekk ca Nouakchott daal di fay jàngee lu tolloog 4 at ci njàng moo xam ne diraasan bu'd la ba defee fa magistère. loolu mooy fi ñu jaar ci njàng yi ñuy tudd di ko tudde ay njàngi yu ñu joxe yi kayit ak yi ci aju. macha allah Cheikh Ubaydulaay Fall yal na yàlla sàmm la jaar-jaar bi am na solo jaar na fi li ëpp ci Sénégal yi di jaar ci sàkku xam-xam ba jéggi dem Mauritanie ngir yaatal aliwaam yal na yàlla defal la barke ak tawféex. waa Cheikh Ubaydulaay Fall moom ndax mës naa jaar ci tasawuf. waaw ndax daanaka ci la ñu juddu ci la ñu màgg ci la ñu yaru it daanaka mbooleem sunu juddoog ba barab yooyu jaar yëpp ci njàng li ci ëpp ci la ñu nekkoon kon loolu moom day mel ni ngay juddoo fii rek di doonu jullit noonu ngay juddoo doon ab mutasawif yi moom noonu la mbir yi di tëddee mooy li ci not rawatina bu dee dëkk yi nga nekk dëkk la yoo xam ne dëkk yi mutasawifa la waaye rawatina bu dee askan yi nga bokk askan lañ yoo xam ne ña ca gën a fës lañu bokk moo tax tontu bi kon mooy waaw. bi mu doxee noonu fi ñu njàng itam di wéy am ci diggante boo xam ne bi ñu ci tollee bi ñu ci àggee mooy at mi ñu war a defee certificat gën nañu ubbeeku ndax dañoo yemoon ci jàng ci sunu école ak njàng yi ñuy jàng ci majalis te loolu benn barab bi la. waaye bi ñu àggee ci at moomu nag tàmbali nañ di am yeneen jotaay yoo xam ne ñoo ngi koy teewee ndax at moom ci lañ njëkk a teewee dawra bi nga xam ne mi ngi am ci Mbàkke ak Touba di ko tudd dawra shar'iyya ci lañ njëkk a gisee tamit yeneen gis-gis yoo xam ne donte sax laata loolu doon nañu am yeneen téere yoo xam ne yeneen ni majalla yoo xam ne bu ma juumut am na bu ñuy wax majallatu tawhid su fekkee ne juumu ci tur wi daan jógee Misra daan am yu bari yoo xam ne daan nañ ko ci am di ko liir ci suñ benn ustaas bu ñu ko daan jox ñu koy jàng di liir waaye taxul boobu moom daanaka du dooy faral di bàyyi xel yenn yu bari ci yi nga mën a teg bët waaye daal fi ñu gisee yeneen yoo xam ne wuute naag yi ñu doon miin mooy jamono yooyu nga xam ne génn nañ ci dawra bi fekke ko gis yeneeni gisi ak yeneeni wax at moom itam bu ma juumul ci lañu fekke itam dawra bi nga xam ne tullaabu jaami'a al islamiya defoon nañ ko ci kulliya al ifriqiya muy kulliya bi nekk Pikine boobu itam teewe nañu ko gis te tamit yeneeni gisin daje faak yeneeni nit yoo xam ne itam daanaka daanañ bari lool lu ñuy nexaas moo xam ci dawra bii la ak dawra booba lu ñuy waxtaan di juyoo yu bari ci ay mbir te booba ñun li ñu gëm nekk ci rek moom lañ doon jaamaarloog ñoom bari woon na lool loo xam ne loolu daanañ ko def waaye lu mën a xew rek beneen gis-gis moom ubbeeku na ci suñuy gët waaye at moomu bu nu bàyyee xel la ma waxoon bi at ma di jeex maanaam atum njàng may laata muy bi muy waaj a door ca la ñu dem Ndar nekk fa sunum njàng Ndar googu nag def nañ fa mennum at moo xam ne itam am na mbokk moo xam ne moom itam dund nañ fa ak moom lu jege loolu moom sëñ Ilias Ka la tudd nekk nañ fa ak moom lu jege loolu at moom itam muy mbokkum sunna moo xam ne jànge nañ ci moom lenn ci xam-xam lenn ci usul lenn ci wàllu loxo sax ku ci yàlla may la fa dëgg waaye itam jariñoo nañ ci lu baree bari ci wàllu pas-pas ba daanaka daal nun man daa mel ni yàlla dafa dagal ma mën a wax ni kat jamono sàngam wala bis sàngam wala at sàngam ci la am gis-gisu gëm ne alquran yàlla ji ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam
ñooy lenn li nga xam ne leneen du leen ñetteel ci mën a doy jullit bi loola daal man jafe na ma man koo wax ndax day mel ni rek léeg-léeg doo ko sax yëg duma ko sax bàyyi xel moom daal man yëg naa ne ba may dem foofa amee naa gis-gis boo xam ne daal nii la mel. ma ñëw ci beneen. macha allah Cheikh Obédialaye Fall defe naa du yéeme ak li ñu jot a jiital ci ay leeral boo ñu waxee ni jaar nga ci tasawuf waaye liy yéeme kay xanaa mooy laaj bi ci topp mooy Cheikh Obédialaye Fall naka la gisee sunna. ok xam naa nun de daanaka ne sunu boroom dogale mooy sunu dundin lu ci bari dañu ci doxe ak nanu gëmeeg nanu gisee mën naa am loola dóorul sax tey lu yàgg la woon ci nun bu ñu mosaana dem ci barab du nanu fekkee nuy doxee rek faaw nu doxe noona léeg-léeg nu doxe noona léeg-léeg bu nu amee nunu gisoon nu doxe nanu gisee loolu mooy ni nu yàlla mooñee naka jekk ma waral barab yi nu jaar ci barab yi jàng yaag barab yi yeneen yi nga xam ne du wooni jàngukaay yëpp léeg-léeg daanañu doxee weneenu doxin donte nag ci tasawuf la nu juddu màgg ci taxawut itam nun nu daan doxe nu weesu ni nu daan gisee moo waral loolu ñu ci nekkoon yëpp teewul am na doxalin yu bari yoo xam ne nun doxewunu noona ndax ni nu baaxoo fii nit ki rawatina fi nu féete nun nit ki su yàlla dogalee mu tàmbalee ràññee rek day roy yu bari waaye nag nun moom amoon na yoo xam ne doxewuñ ci woon noonu ci misaal rek ni ñu ci nekkee ba ni nu ba jamono yi tey jii nii li ñu bari daan baaxoo nga xam ne boo ràññee rek da ngay wut koo jébbal sa bopp loolu nun musa doon sunu jëf musuñu koo def ànd ak lañ ci nekkoon lépp yenn barab yi ñëwoon tamit nga xam ne danoo baaxoo woon yenn mbumbaay yi ak yenn jëfin yi bari na ci yoo xam ne du woon suñu jubuwaay daanaka taxul woon nu fulal ko lool am na ci barab yoo xam ne nañu daan doxe ñi nga xam ne ay kilifa lañu wala boog doomi kilifa lañu dafa am beneen taxawaay bu ñuy taxawee te mooy yu bari duñ ko def ci wàllu liggéey waaye nun ba nu fa demee dañoo doxe nanu gise rek nga xam ne doxewunu nanu fekk ñoom ñu daan doxe waaye nun dañoo doxe ni nu gëme woon booba te mooy ñoom ñi fi ñëw ñoo yem fa suñu gëm tolloon gëm ni kat ñi lu baax lan fi wut moom lañu bëgg muy barab yi ñu tuddee ay barab yi tarbiya noonu tam bi ñu ñëwee dañoo def ni ñooña na taalibe yee def xeetu liggéey yi ñuy def ñu koy def muy togg muy demi tool muy mbooleem yu aju ca yooya nun booba dañ ko defee noonu loolu nag li ma jubloo wax rek mooy loolu mooy li nu mos a doxee moo waral it bi yàlla dogalee nuy jàng suñu waajur dogal nuy jàng ci école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma bi luñ gën a dem ci sunu njàng nun di am rek sunu gis-gis ci lu nu jàng am ca taxawaay te mooy maanaa du nun danoo amee gëm-gëmut dañuy jàng ngir kenn wala dañuy jàng di ko lem di toog wala di yëy kayit ya ni ko wala fi di waxee waaye nun daal li nu gis ne doy nanu gis nañu ne lii daal moom mooy li wér ñun loola ca la ñuy dox ma waral biñ demee ba yàgg nu tàmbali nag di julli booba sax ndaw lanu
tàmbali itam di woor nga xam ne boobu daan nañuy def léeg-léeg bu ñu amee alxames ak àjjuma wéy dem ca ndogu ya fekke ko waaye nag du tee moom daal nun nu ngay woor noo ngi julli itam nag taxul itam nag nun nu jàppee leneen la lenn waaye daal nun daal lii moom gëm nañu ne sunu borom sant na ko nun noo ngi koy def loolu tolluwaay la boo xam ne jaar nañu ci xaaral ma daggaat ko. macha allah Cheikh Oubaydalaye Fall yal na yàlla sàmm la defe naa ku déglu audio yi jàngat bi mu ciy def mooy nit la koo xamante ni daanaka sax mënut a wax ban jamono la gis sunna ndax ci nature am dafa nekkoon nit koo xam ni aw askan wu mu bokk doon askan wu màgg lool taxul mu jël ko def ko ak nguur ci kaw moromi ay nitam daa gëmoon ni kullukum min adam wa adam min turab innal akramakum inda allahi atxaakum mësta jàpp ni moom kat buur la bu nekk ak ay jaamam waaye it nag mësta jël ay bëtam daal di koy takk di dox ci parparloo doon nit koo xam ne daal moom dëgg la doon wër fu mu ko gis jàpp ni lii lu ñu war a topp la nit la it nag ku amoon ak ouverture nga xamante ni lépp luy xam-xam da koy gëstu ngir xam ko loolu nag day doxin la woo xam ne bu ci jàmbi di dox du ñàkk nag bis yàlla sama borom dimbali ko ndax wërkatu dëgg moom bis dana ñëw mu dajeeg dëgg kon yàlla nañu yàlla musal ci parparloo ak muri bët waaye ànd ak lii lépp Cheikh Oubaydalaye Fall gannaaw bi nga jaare ci lii ba tàmbali ràññee nag ni mën xëj bi leer na ci sa bopp yan jafe-jafe nga ci am yan jafe-jafe moo la dab ci lii Cheikh Oubaydalaye Fall. bu dee jafe-jafe nag xëy na dana jafe ñu mën cee tudd dara bu dee ci sunu wet nun xëy na kay jafe-jafe yi nun noo koy teg sunu bopp nun ci gàttañ loog ñàkk matal li nu war a matal waaye jafe-jafe yu jóge ci nit ñi mën naa am bu doon ne am na de xanaa kon daa amul woon solo ba tax ñu fàtte ko ndax léeg-léeg jafe-jafe xëy na nit ki mooy nga am loo koy defal daal di ko cay koñe téye ko wala nga am loo xam ne bu du woon ak yeew mu sonn ca loola nga seetaan ko ca wala ngay wayjur woo xam ne féete nga ko foo xam ne soo ko wonee ginnaaw mu tiis ci moom waaye noonu yàlla dogal na yooyu xëy na yàlla dogalu ko ci ñun ñu am cee jafe-jafe ndax bu dee ay wayjur moom sonaluñu ca ñoom dañoo bàyyi ci li ñu bëgg a nekk rek ñu ne ca ñoom dañoo bàyyi ci lu ñu bëgg a ne ñu ne ca ndax bi ñuy jàng suñu wayjur moo ñu dugal nuy jàng li def ci fi mu jàng yëpp nag ak la ca topp ba bi xëy na bi ñu amee shahada ibtidaay rek lañ tàmbali nag di dem ci suñu barab bopp waaye fu ñu ci dem itam dañuy tàggoo mu bàyyi ñu ca loola ñu dem ca ne ca barab yi ñuy jàng nekk fa mu ànd ca ak ñun su defee ne li ca des moom xëy na mu bàyyee nu ko rek xam na daal ñun bëgg na nu nii gisee na nu nii am yooyu daanaka doonu sax yu ñu am benn jafe-jafe wax dëgg yàlla ndax it bu weesoo xëy na ñàkk fekk nit ñi ca la ñuy def ñoom te mooy mën a jël sa bopp ne kat diw maanaam nit nga koy jox di ko jébbal noonu defuñu ko niw ñu itam di xëy di sonal nit wala di sonal sunu bopp ci di daan buntub jàmbur wala këru jàmbur di fa wut moo xam di ko siyaara wala di fa wutum koom lu dul rek fu ñuy jànge ginnaaw yooyu defoo ko xëy na nit ñi warut am ci yow yoon su fekkee ne loolu rek la xanaa daal nga def yoo xam ne da nga wax jëme ciw nit loo xam ne du loo war a wax wala boog boo ko war a wax it du na nga ko war a waxi te yooyu ginnaaw defuñu ko lu ñu bëgg a wax nag danañ ko wax waaye nag nañ ko war a waxee rek naka noonu it duñu def te tey ko loo xam ne jàpp nañ ne lii moom waruñu ko def jëme ci sunu kilifa wala sax koo xam ne day sunu morom soo defee yooyu
kon su amee yaakaaruma ne nit dana yomb mu mën laa teg jafe-jafe ndax ginnaaw yorut fu mu la ko mën a tege amut itam sabab bu wax mu war la ko teg xëy na du yomb mu teg la ko moo tax ñun amuñu lu nu mën a wax ne lii teg nañ ñu ko ci jafe-jafe ndax daal sunu nekk ci la ñu nekk di góorgóorlu suñu bopp ci nu taxawale suñu bopp ak nu sukkandikoo ci ndimbalu suñu borom ci suñu bopp loolu nu mas a nekkee ca jamono yi ñu ne ca daara ja ba jamono tey jii nii kon ku la indi jafe-jafe ci wet googu la ko mën a jaaree naka noonu it bi nu gisee weneen yoon itam ba di ca ne taxul itam nag wax dëgg yàlla nit am sañ-sañ wala fit wala lenn loo xam ne daal xëy na xawma nuñ ko war a tuddee lu tax nga mën a wax nit ki ne ko yow kat sa julli gi bàyyi ko wala boog sa woor gi bàyyi ko wala boog nga ne ko kaay nga jox sa bopp diw wala yenn ci yooyu loolu moom yaakaar naa nit du ko def xëy na waajur rek moo ko sañ te bu la ko waxee nga jëflanteeg waajur li nga war a jëflanteeg ci moom waaye ku dul waajur bu la ko waxee moom da nga mën a leeral ca moom lool xëy na génn caa koy gën a yomb mu di la ko wax ndax loolu du doon lu dëgër ci moom daanaka da ko tàmm di ko def rek kon li nga bëgg wax daal mooy ñun yàlla nu dimbale ba jafe-jafe yooyu moom amuñu ko noonu daal wax dëgg yàlla xamuma jafe-jafe boo xam ne moom teg nañu ma ko ci dima bundu xataal ndax barab bi ma dëkkee itam féete fi barab bi ma féete maanaa daanaka rek day mel ni daal bu ma ko sañoon a wax damay wax ne moom jàmbure nanu waaye itam ku nekk itam mën ngaa ne ci sa bopp ci na nga ko bëgg loolu daal mën na ko fi attee léeg-léeg daa nga gis ay jamono nit ñi buñ masaan gis koo xam ne day julli teg loxoom ci dëndam mu mel ni loolu dañ ko koy indi la jafe-jafe loolu xëy na ñi xamul la ndax biir dëkk bi dégg naa ko ci barab yoo xam ne wala sax gis naa ko teewraay sax boo xam ne àgg na ci police waaye fa mu xewe woon du fii ma ne ndax man maa ngi ci digg dëkk bi waaye barab bi may jullee de jàpp naa ne sama xam-xam naxut mënoon na maa wax ne mooy jàkka ji nga xam ne moo mag ci dëkk bi maanaam boo bëggoon a wax ne awwalu masjid ni wudi'a bi Tuuba bu fekkee ne sama xam-xam du mooma njuuyi moom bii la war a doon te boobu wax dëgg ba nu xamee ba léegi di jullee ci jàkka ba léegi noonu lañ fay jullee waaye mosuñ caa am jafe-jafe mosuñ caa am bunduxatal da nga ñëw sax taxaw ci sappe ba sëf ci imam ba waaye loolu moom daanaka rek du dara fii moom loolu moom ñu bari xam nañ ko sax nag li ma bëgg a firndeel foofu rek mooy ci ubbiku gi ak ba nit ñi giñ ba seen bopp ci ku nekk li nga bëgg a dunde loolu moom wax dëgg noonu moom la ñuy dunde fii xëy na nag léeg-léeg nit ñi mën naa am tam léeg-léeg yu bari boo ko bëggee def da nga koy sañ yu bari tam boo ko bëggee def da ngay am foo ko mën a jaar sañ gi nag man damaa jàpp ne nit koo xam ne magum jëmm la yoroo ko yilifoo ko sañoo ko ni nii ngay dundee sa diine loolu moom yaakaar naa ne mbooleem ñi ñuy dëkkal ak ñi ñuy jaxasool xam nañu ne ku koy sañ a def moom xanaa ci keneen nga ko def waaye man moom yaakaaruma nit dina sañ na ma nii ngay dundee sa diine te yow doo ko teg fu wér yow daal defal nii rek wala bàyyil lii wala defal lii rek defal ni nit ñi def rek mu jeex noonu moom jàpp ma ne xëy na nit dana ko sañ wala boog fii doo fi def lii wala doo fi def nii te fekk loola moom tegoo ko ci diini xëy na yu bare bare daal mën naa boo ko dajalee tax na ba nun daal moom saxsiyan personnellement tubaab yi waxee wax dëgg daal xamuñu jafe-jafe boo xam ne noo ngi ko dund fii ci dëkk bi xëy na nag nit ki mën naa am nga am koo xam ne moom am na lu ko neexu ci yow mën naa am koo xam ne nii mbir sangam neexu ko waaye nag mun du la mënal lu bari du la def itam dara du la def dara du la mënal dara loolu daal moom gisagul nañ ko moom waaye nag gis koo xam ne moom wala boog nit ñëwut la teg jafe-jafe déedéet xëy na jafe-jafe day mën naa am lenn li mooy li ñenn ñi jàppe jafe-jafe te mooy kàddu yuñ la mën a wax wala bët buñ lay xoole boo xam ne ñenn ñi sax loolu sax bu dee am itam tànnitu ceeb lay doon ci néew benn yooyu kàddu yuñ la mën a wax wala nuñ la mën a xoole wala yuñ mën a jékki-jékki mu rëcc leen yëkkati ko
yooyu mën naa am mu jóge ci yenn nit waaye nag loolu ginnaaw tàmmoon nañu ko ci mbooleem lu nu gëm di ko dund itam duñ ca am yëg-yëg ci kañu cay jàpp kañu cay baag kañu cay xiiroo kañu cay ŋaayoo kañu cay xulli ak kañu cay def lu ne moo tax itam daanaka loolu xawuñu ko yëg ndem daan na am ci yu néew ne waaye xawuñu ko yëg moo tax ci tënk wala sax ci guddal laay far wax loolu moom wax dëgg yàlla dogal na amuñu benn jafe-jafe loolu nag ñu bari da leen di jaaxal sax dañ naan waaw yow moom fi nga bokk ak ni nga bokk waaye day wax dëgg nag amuñu benn jafe-jafe man daal jafe-jafe bu ma am maa ko teg saa bopp waaye du mel ni mu bokk ci askan wi ma bokk te itam kenn da koo sañul ne wax dëgg yàlla nag maanaam amul ci askan wi ma bokk dala ko ci xalifa ba ci ki gën a néewi at ndax xalifa moo ciy mag ba ci gën a néewi at maanaam kan moo am sañ-sañu naan ma yow defal nii wala bàyyi li loolu moom xanaa yaakaar naa nag wax dëgg nag maanaa buñ bàyyi lépp tegum xel rek kan moo ko sañ kaay nga jébal sa bopp nit ndax xëy na yenn yi buñ koy wax ci foofu lay jëm wala boo su julli gi ba ko loolu moom yaakaaruma ñu sax buñ tànnoon ko wéra ji ba xelam dem sañ na ko maanaam xool ma ne ma yow kaay nga bàyyi fi julli gi xanaa muy kuy kaf rek waaye ku di ci dëggam ñii nga xam ne moom caaxaanut wala yow kaay nga bàyyi sa koor gii wala yow moom déet loolu moom yaakaaruma sax ne nag lu nit mën a teg nit jafe-jafe la moom daal xanaa mënal la dara ba ko te yàlla dogal na nag wax dëgg ca bu teeloon ba léegi noo doon góorgóorlu sunu góorgóorlu bopp ci numéro sunu borom subhanahu wa taala. macha allah Cheikh Oubaydillah Fall sax siyan boobu day ka ci wax def naa lu am solo ci Cheikh Oubaydillah Fall mbaadu est-ce que du bokk seen dëkk yooyu nga xam ne ñoom am na askan yoo xam ne boo ca bokkee dafa am ak wegel gu ñu lay wegee mbaadu loolu moo la musal ndax kat ñun mus ñu dund foofu waaye donte ko daan nañ fa dem ak ñëw gis na nit ñoo xam ne bi ñu fay dund ñoom amuñu woon benn jafe-jafe nag te it mus ñu wax dara waaye dund ga ñuy dund suñu sax doon na déranger ñeneen ñi ba bu leen saan romb ñu leen ciiba toog ak sax di leen jéem a karaka jéem a duma def naa am na ñu dalal fii ñu dëkk ci dëkk boobu ñoon ay nit ñu màndu ñu xam leen te loolu dal na leen ci dëkk ba kon yow loolu boo rëccee mbaadu dafa am ak wegel kuñ la weg ngir ci say waajur ak say maam ba tax na lu mel noonu dalu la ndax it nit ki ne ci benn mbir ki ñëw ne ca la safaanoog moom kooku même bu waxul ma ngay weddi la muy def te it nag gis nañ ni daanaka gox yooyu moom ku leen weddi nanguwuñ ko te bu fekkee dëkk nangam dafa am yow nga ñëw di def di safaan ba yàlla bu yàlla dogal sax far ngay daawa di am ñooy ronqi ñu lay fekk si bu yàggee gàllankoor mën na la caa fekk kon daal bëggoon nañ xam Cheikh Oubaydillah Fall moom lu ko musal ci loolu mbaa du mbirum askanam déet. bu dee ci lu waral loolu ndax askan wi la moo waral yenn jafe-jafe yi dunduñu ko xëy na nit ñu bari liñ doon séntu sax mooy safaan ba mooy boo bokkee ci yenn askan yi kon yow moom warul laa may ngay feddi géew bu ñu ko tuddee noonu wala ngay jaar weneen yoon yu bari sax noonu lañ koy jàppee moo tax dañuy jàpp ne soo bokkee fenn fi rek kon yow moom mbaa xëy na moom yaa ngi ci jafe-jafe yu métti yaa ngi ci lu kenn mënta wax loolu jàngat la woo xam ne léeg-léeg ku nekk fa muy xoole ak fa muy toll ci la koy mën a defee waaye du yomb mu mën a wax ne loolu la léeg-léeg itam du yomb mën ko dàqal nit ñi xëy na su ma leeralee ba noppi dana tax ba ku ci ne rek mën na ci am atte boppam am na loo junj loo xam ne mooy li am mooy nit ñaare day bëgg li mu nekk bu lu jamono yàgg-yàgg nga nekk ci ak moom kon boo demee ba nit ñi gis ne kat ñoom lii ñu jàpp ne moom rek moo baax moom mooy li gën nga wute ci ak ñoom loolu moom li gën a néew mooy du leen neex su ko defee nag bu dee àgg nañ ci sañ ak ñeme teg la lenn mu def ko wala boo xëcc la bu dee àgg nañ ci sañ ak ñeme def ko ñu def ko xëcc googu nag bu àggee ci ñu sañ ak ñeme teg la leen itam ñu def ko loolu lu ñu xam la loolu nag
damay wax man saa su nekk ne du ci barab la aju léeg-léeg ñu bari dañ koy askanale barab waaye déedéet loolu nit ki nekk Dakaaru nit ki nekk Touba nit ki nekk Louga nit ki nekk Njàmbur yëpp a ci yem xam nga mbir mi fu muy dellu mooy nit kii nii ñi ko sañ ak ñi ko ñeme ci moom ñoo ngi ko koy teg wala ñoo ngi ko ubbil nit ñi ñu mën ko teg loolu mooy lan mooy nit ki moom de am na beneen gis-gis bu mu gis nga gis waa këram boppam maanaam ndeyam ak baayam wala boog ay ñi nga xam ne ay baay lañ ci moom wala ay ndijaay lañ ci moom wala ñi nga xam ne daal ay mbokki boppam lañu daal di jaamaarloog moom wala boog ñu seetaan ko lii tax nu mën a ñemee def nit lenn loolu nag nit ki moo xam Dakar la nekk moo xam Tivaouane la nekk moo xam Thiès moo xam Touba moo xam fu ne amutub dëkk ku mucc rek ci barab yooyu foofu nit mën a ne bu fekkee ne say mbokk ci seen bopp ñoom ñoo la taxawut su boobaa wala boog ñoom ñu song la wala ñu ubbi ko nit ñi su boobaa da ngay faral di dund moo tax loolu barab boo dem ci barab yooyu da nga gis nit ñoo xam ne yaakaar naa dégg naa ba tey ñuy waxtaane seeni jaar-jaar ñoom da ngay gis ne am nañu jafe-jafe yu bari yuñ dund te fekk ne dëkkuñu fii loolu mooy li yàlla dogal dëkkunu Tuubaa gii ma ne man kon mbir yi du ab dëkk la waaye mbir yi ay condition la ak situation yoo xam ne moom la yàlla nattu nit ki booy xool sax jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca Màkka ja amoon na ñoo xam ne fii ni bokki bopp ñoo taxoon ñi mu woon dina laal li ma jublu wax mooy maanaam fii ni bokki bopp ginnaaw ñii sonnuñu leen yebluwuñu leen kenn du leen laal ñi nga xam ne nag seen bokki bopp ñoo leen sonal ñoo ñaay sonn noonu la yàlla dogal na wax dëgg yàlla suñuy bokki bopp ci ñi ñu bokkal baay xëy na ñi ñu bokkal ñeneen moom xamuma ndax xëy na sañuñu wax ma wala ñu def ma yaakaaruma ne sañ nañ ko waaye ñi fi nga xam ne fi la ñu bokk ci wàllu baay suñu baay teguñu jafe-jafe ñi ñu bokkal baay tamit noonu teguñu benn jafe-jafe bal sax bu ñu gisoon ku ñuy teg jafe-jafe ñoom dañuy taxawuma ñoom noonu la ñuy def bu ñu gisoon koo xam ne dañu may daf may teg jafe-jafe wala dafay jëme ci man dara ñoom dañuy taxawuma ñoom noonu la ñuy doxale kon su boobaa nit du mën a jógee feneen dama ko def waaye bu doon ñoom ñoo may bunduxatal ñoom ñoo ma beddi ñoom ñoo am nuñ may jàppe kon su boobaa keneen ku ne da nga koy sañ loolu moom la yàlla dogal loolu tax ci wàllu jafe-jafe ab jàmbur amul buntu ngir mën a ñëw teg ñu ko léegi nag ndax mbokk gi ñu bokk moo tax maanaam damaa sant Fall daal Cheikh Ibra di sama maam moo tax kenn suñu ma laal yaakaaruma ne loolu la ndax bari waa na koo xam ne maamam ab seex la waaye am na jafe-jafe ndax mbokkam moo ko indil jafe-jafe ya mbokkam moo ubbi buntu ba jafe-jafe ya ba keneen mën ko teg jafe-jafe waaye magum jëmm nga xam ne kii kat saa mbokka man soo ko laalee du ma neex doonte wuute naa nun nga di ko laal loolu ñaari nit du faral di bari lu mu koy def loolu mooy li yàlla dogal maanaam kii saa mbokka te moom kat wax dëgg yàlla nag boo ko tegee jafe-jafe man du ma neex man donte nag maa ngi moom bokku nu yoon waaye boo ko tegee jafe-jafe du ma neex ba noppi yow nga bëgg a ñëw di ma tegal saa mbokk dara loolu ñaari nit Sénégal fa bariwul lu muy faral def lu mel noonu waaw sa rakk ji nangam daal di koy saaga wala sa rakk ji xaaral ma dóor ko wala sa rakk ji xaaral ma yàqal ko nangam te mu wóor la ne yow mii sa rakk ji nii da nga ko bëgg sa rakk ji nii bëggoo ko jafe-jafe laal ko loolu Sénégal di ko faral def moom kay yow yaa koy wan ne kii kat damaa bëgg ci moom nangam mu di la ca jàppale nga xam ne kon ku ko teg jafe-jafe yow lay jàppale waaye bu dee ku ko teg jafe-jafe yaa cee taxaw buñ ko yóbboon police nga jóg suñ ñëwoon indi ko jafe-jafe day mel yow lañ ko indil kon su boobaa ñi mu neexut li mu nekk ñi nga xam ne neexuluñ tam danañ ko ca baax loolu mooy li nga xam ne moo am ci wet googu moo tax ba li am dama jàpp ne mooy mbir mi mooy suñ borom dimbali nañu ba suñuy mbokk nun tëggun nu jafe-jafe mayuñ tam ku ñu teg jafe-jafe loolu nag yaakaaruma ci ko sant la ndax kat am na ñoo xam ne nun ak ñoom bu doon bran la da ngay mën a wax ñoo ko bokk rek ndax dañoo doon njaboot gu bokk ci ay kilifa te teewul ñi ngi amee jafe-jafe am na ñoo xam ne itam amuñ sax bokk ci anam gu mel noonu te amuñ jafe-jafe moo ne am na ñoo xam ne amuñu bokk ci wet googu noonu waaye amuñ jafe-jafe ndax tam seen mbokk li ma wax ci man ci saa bopp noonu la seen mbokk def ak ñoom loolu bari na li koy firndeel mooy ñi ngay dégg ñuy amee jafe-jafe ñoo gën a néew ñi nga dul dégg ndax réew boo xam ne wala boog barab boo xam ne yow mën nga fa am junni nit nga defa wàññi fukki nit wala bu la neexee sax wàññeel ba ñaar fukk wala wàññeel ba fanweer wala wàññeel ba juróom-benn fukk ci ñoo xam ne ñi ngi amee jafe-jafe loolu da ngay xam ne
kon du ñu ëpp kon ña def te amuñu ko lu ko waral mooy yu baree bari yoo xam ne moo ko mën a expliquer la te jafe-jafe yooyu nag li ma ko waxee fii tam moo am feneen yeneen i dëkk ku ci yàlla dogal nga am ca biir askan wa ñoo xam ne ñu ngi lay taxaw léeg-léeg sax ci biir mbokk gi nga gis koo xam ne bëgg na laa indi jafe-jafe waaye masalan sa ndijaay wala sa baay fii sa baay moom bëggul ku la laal wala sa ndijaay moom buñ bëgg laa indi jafe-jafe mu taxaw wax ju leer jël position taxaw ci sa wet dañ lay mujj bala ci jàmm da nga ci gis ñu bari ci ñoo xam ne ba leen ñenn ci seen mbokk bëgg indi jafe-jafe ñenn ña taxawu leen ci lañ mujj ba leen ci seen jàmm ñu ne ca kon mbir mi tënk bi yëpp mooy man damaa seetlu gis ne mbir yi ci mbokk gi taxawaay bi ñuy am ci yow la waaye du caage ne ab dëkk la wala ndax dëkk bu ñoo ci mën a dem am na ñu fa sonn am na ñu fa am jàmm. salaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Ubaydulaay Fall dafa naa nag mi ngi jëm ci guddi waxtaan wi leer na macha allah yal na yàlla fayal yu kon xam naa dañuy dem nag ci suñu laaj yu mujj yi boole sax lu mat ñaari laaj ngir xëy na fekk mbir yu gàtt ñu daal di tëj jotaay bi Cheikh Ubaydulaay Fall gannaaw ba mu gisee sunna mu leer ko nag lii mi ngi ci mën xëj bu yi nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak ay saxaabaam yan soppeeku nga gis ci sa bopp ndax am na ay soppeeku yoo xamante ni bi nga gisee sunna ci nga ko soppeeku benn bi topp mooy Cheikh Ubaydulaay Fall ndax mos na jaar ci njibar ñu boole ñaari laaj incha allah. waaw kay sëriñ Amar xam naa laaj yi ñaari laaj yi bi mujj laay jiital te mooy ndax mos nañoo jaar ci njabar xam naa bu dee nun de yàlla dogale la ma junjoon rek moom mooy ci am xëy na yenn jamono yu bari ba nga cay toll yu bari doo ko woon gisee wenn gisin wi waaye daal yow daal yàlla daa dogal ni nga gëmee rek ni ngay doxee te mooy nun xëy na bu ñu gën a nekk xale lool ak bi ñu nekkee xale yu ràññee xëy na am na yu ñu daan takkal mooy téere yi takkal ay nit ak yu mel noonu waaye daal nun dañoo musta am suñu yittee bopp ak suñu jógug bopp di wut dara moo xam lu ñuy takk la moo xam lu ñuy naan la wala yu ñu mel donte barab yi ñu doon dund barab la yoo xam ne yooyu moom dafa doxoon day mel ni moo doonoon yi bokk ci yi fa gënoon a dox ndax barab yi ñu jaar yenn ya di ay daara yoo xam ne tarbiya la ñi ngay dundandool day mel ni yi gën a doon seenu yëngoog seenu yi ñuy dox mooy wutlu ay gàllaaj yooyu moo xam tul la moo xam gàllaaj yooyu ay yësi lay doon moo xam gàllaaj yooyu dañ ko tuddee neneen sax di ko tuddee ay muslaay wala di ko tuddee ay bayra wala di ko tuddee yeneen ak yeneen waaye yooyu nun yàlla dafa dogal mosuñu caa wutlu benn wala ñu cay dox benn dox mosuñu caa amit maanaam daal yooyu daal nun daal suñu jëmu daal mos caa ne booba nag nun ñoo nga ca loola nekk ca ak ñoom waaye taxul daal loola ñu mos caa am benn jéego buñ ca def nga xam ne ñu daan nekkal day mel ni ñëpp ci loolu lañ daan dox ñëpp loolu moo doonoon seen jubuwaay ñëpp moo doonoon seen baax dañ maanaam nit da ci daan nangoo def lu ne ni daana jeex nit ki mën a jël lu bari ci alal dem def ko ci ay ndomb yu muy am ak gàllaaj yu muy am ak yu mel noonu waaye yooyu daal nun yàlla dafa dogal musa doon suñ jubuwaay xëy na nag booba du woon sax pas-pas lañu amoon bu tax ñu xam ne lii kat saa borom bugg ko ba tax ñu ko def waaye booba daal nun daal day mel ni aw ñam woo taamuta lekk rek bugg ko nun daal taxul nu jëmu ci woon moo tax yooyu moom daawuñ ko def yeneen yu ci aju itam ci di bind moo xam ay xaatim ngiy bind ak yu ñu mel yooyu yëpp taxul ñu mos a jaar daanaka dañ ko musuta xemmeem yi ñu ci daan bëgg a jëmale itam taxul ñu nangoon caa mën a jëm léeg-léeg sax nit daana ci am yenn di ko andi ngir bëgg ñu leeral ko ca waaye du tax nu nangu ko def wala ñu xam ko noonu daal yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne nag moom suñu xam sa jëmu ci far maanaam xam jëmu ci mooy maanaam mu maarase ko def ko xëy na lañ ciy xam rek mooy xam ne daal mbir sàngam am na waaye mos koo def wala mos koo dund loolu moom yàlla dogal na amul loolu mooy benn bi lan mooy soppeeku nga xam ne rek am na gannaaw bi nu soppeeku yoon loolu xam naa day lu jafee wax la ndem mën nañu ko bu fekkoon ne sax xam naa daal lu leer lu ma ci mën a wax loo xam ne lu waxu la
dana jafe su boobaa xam naa daal li nu may wax daal mooy nit moom léeg-léeg mën nay bañ a xam soppeeku boppam xam naa daal at yaa ngi soppeeku xam naa ne it soppeeku gi moom mën nay jëm ci ay yëngutu ci wàllu liggéey yoo xam ne yàgg ca su ko defee nag bu dee jëflante nit ñi yooyu itam mën naa am nit ña koy mën a wax waaye du yow bu dem njàng itam daanaka doo mën a wax ne yaa ngi soppeeku ndax bu dee yëgoo ne sa góorgóorlu mel na nam war a mel ba tax sax xam-xam àgg fi mu war a àgg daanaka day mel ni kon rek doxoo lu bari xam naa ne daal li nu mën a wax ci tënk rek mooy nun daal bu doon am nag soppeeku gu am mooy daal dañoo yëg ni rek wenn yoon lanu war a jaar mooy yoon wi nga xam ne day wane na sunu borom subhanahu wa taala la jaam bi am ci borom moom it la war a jébal boppam mooy ki nga xam ne fu mu jëm ak ci lu muy dugg moo ko ci war a jëmee moo ko ci war a dugglu loolu nag kenn la yebal ngir mu xamle ko muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam lii moom xëy na bu njëkkoon daanoo am yeneen gis-gis ci jàpp ne doomu aadama kët mën naa àgg foo xam ne wala nit mën naa am cër boo xam ne ci yàlla dana tax ba mu mën a taxawu taxawaay bii ci mën a indi leneen loo xam ne kët du jar sax nga koy delloo fee yër mi ñu ne daal soppeeku nañu ba àgg foo xam ne moom nit ñi moom koo mën a doon boo doon tawal jaam ñi ndem mën nga ko di jël suuf di bind ay nit ñuy seen ndem mën nga ko lu jommal ni daal nga mën ko def nun daal dañuy gëm ne daal nun daal benn buur lañu am muy yàlla jeex na yow daal ginnaaw doo yàlla rek boo defee li nga def lépp boo noppee nga may ñu nun nu dox suñu yitte def yi ñu war a def boo noppee ci yi nga def yëpp itam damay gëm ne rek may nu daal nu déglu ki nga xam ne moom la yàlla yónni ci ñun mu yonante bi alayhi salaatu wasalaam mu wax nu li ñu war a def nga xam ne yoo mën a def ci yu ñu jommal ak yu ñuy yéem soo noppee nun ginnaaw benn yonante la am mu yonante bi alayhi salaatu wasalaam lépp loo wax bu dëppoo moom ma jàpp ca ngir ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam a ko wax waaye du sax ne ngir yow yaa ko wax waaye nag bu dëppoo ak moom itam damay romb rek jël la yonante bi alayhi salaatu wasalaam wax daal di jàll maanaam daal foofu moom dem naa ba yëg ne moom dëgg nag fii moom ak soppiku la mbir daal lu mu mën a xew ak nu mu mën a toll ak lu mu mën a yéeme taxut daal mu mën a àggati ci nag nit ka wala mbindeef ma toll ni man ni yonante bi alayhi salaatu wasalaam taxut sam mbindeef ma mën a àgg ci man toll ni saa borom subhanahu wa taala kon benn borom laa am yonante itam benn laa ci am muy alayhi salaatu wasalaam lii daal xëy na mën naa am mooy soppiku goo xam ne yëg na mu moom ne bu njëkk moom mënul woon nii moom bu njëkk moom am na ci yooyu daan nañ jàpp ne màggaayu nit daana tax mu mën caa àgg donte nag lii day loo xam ne lu jafee la nit mën caa wax lu waxu ci anam goo xam ne anam gu jaadu la. macha allah Cheikh Oubaydlaye Fall sa audio yi ci kaw tontu bi leer na am na solo jàngat biñ ci def daal mooy kon nekk te mbir mi du ci ay dëkk du ci askan képp koo xam ne ay askanam ubbil nañu buntu di ko tooxal ñu ne ñu dañuy daal di am accès ci moom waaye képp koo xamante ni aw askanam yiir nañ ko bu defee di daal di yiiru loolu nag exemple la boo xam ne même ñu dundul ci dëkk boobu ngeen nekk dund nañ ko wax dëgg yàlla fii ñuy dund nii ñun am na fu ñoo xam ne bi ñu dundee sunu dañoo am ay jafe-jafe ngir lan ngir ci seeni waajur ci seeni jege jaare ñoo tàmbali ak ñoom buntu boobu am na it ñoo xam ne amuñu benn jafe-jafe ngir seeni waajur ñoo leen indilul jafe-jafe loolu moom lu yomb ba dégg la kon rek xanaa ñu boole ñaari laaj yi Cheikh Oubaydlaye Fall lan la jàpp loo xamante ni lu ko gën a neex ci dundam la ak lan la jàpp loo xamante ni moo ko gën a naqari ci dundam. ok xam naa lu ci gën a neex ak lu ci gën a naqari day
loolu moom doon na jar teewlu bu baax rek ba mën a teewlu yi la naqar yëpp mën a teewlu yi la neex yëpp te loo xam ne nag waajoo ko moom xam naa ne xanaa la teewal rek léeg-léeg nag bu fekkee dañ cee jublaay xew-xew moom xew-xew bu am nii boo xam ne dal na la damaa xamul ndax day loolum déet waaye bu dee dañ cee jublu rek yow daal sa dund lépp rek mbir moo xam ne daal moom xëy na moo da ci gën a naqari ak mbir moo xam ne xëy na moo da ci gën a neex daanaka la ñu ciy gën a neex day mooy ndimbalu sunu borom mi nga xam ne subhaanahu wa taala defal nañu ko ci nuy góorgóorlu ci diineem ndax kat ñun mënoon nañoo bañ a bokk sax ci diineem ji nii am nañ bokk yoo xam ne bokkuñ ci waaye itam mu dimbali ñu itam bañ ci bokk itam nu am lu ñu xam ci diineem ji ndax itam bari nañ ñoo xam ne ñi ñooñu mag ñi ñoo ma maase ñi ñoo leen mag ñi ñoo ma nekkandoo woon ci barab yu bari sax waaye wax dëgg li suñu borom di jàngale ci diineem ji fasewuñu ko noona gënuwuñu ko noona loolu dara gënu koo doon xéewalu sa borom subhaanahu wa taala ci barab koo xam ne barab yi nga jaar yëpp wala jaar yi nga jaar yëpp daanaka rek yow mënoon ngaa ne ci beneen yoon ndax kat bi ñuy jàng noonu daanaka magum jëmm lañu bi ñuy dugal ci école ñu jàng magum jëmm lañu ndax ca daaray tarbiya ji lañu nekkoon ba daanaka rek dogalu bi yàlla bu suñu borom namm ci ñoon rek moo ñu fa jëlee ngir ne kat mën naa ko tudd sax daanaka waxoon naa ne ba ñu fay ne nun ni fa ñëpp nekke woon lañ fa nekke woon ci liggéey baak ci nekkin waak ci yëpp yàlla dogal na ca jamono ba lañu fa jëlee loo xëy na suñu waajur ñeewante gu mu ñeewante jàpp ne nun moom bu ñu fa dellootee ma mën naa am nu loroo fa ndax kat tawat moo ñu fa jëlee tawat joo xam ne daanaka ñàkkoon nañ ci ñun yaakaar maanaam daal waxin la waaye daal sonn nañ lool ba daanaka tiitoon nañ ci ñun booba it la ko indi woon rek mooy coono ndax yu ñu daan nekk ba ñu fay jógee foofa moom nga xam ne àll la boo xam ne daanaka bu jamono yooyu téléphone yi yëpp aw xewut booba it yoon ya doy na waar dem fa yombut ci àllub Jolof bu sore sori nga xam ne am na xew-xew bu nu amoon fii ak ngan goo xam ne ñoom dañ ko daan ay loo ku ko ay rek sa mbooleem mbokki Baay Faal yëpp ñëw gane si la nga xam ne mboolem muy xeetu ganale moom xeetu bernde da nga ko fa def mboolem muy xeetu ñoom daanaka da nga ko fa def booba suñu waajur ayee ko waaye booba nun noo ngi ci àll ba foofa ca tool ya tawat jooju nag tëral nañu ba daanaka nun foofu moom bu yàlla dogalu du woon nu jërëmu fa moom dañuy daal di gën a àdduna ndax àggoon nañ ca fës la ñu yabaloon mu doon jël si aw nag ca foofa nag ba mu doon jël si sax yàlla dogal na mu jëlee ko fa ba di ko indi nga xam ne dañoo juyaloo waaye nag ginnaaw booba téléphone yi jàppandiwut mënuñ leen jotuñu leen ba mën leen wax ñu wàññeeku ñoom ba far ñoom ñu far agsi oto ba doon jël si nag woowa agsi ca dëkk ba daal di ñu fay jëlee nga xam ne loola moo nu jëlee foofa ba ñu fa jógee nag ak nañu tawate woon ba daanaka génn àdduna moom ca lañ tolloon tax moom mu far ñu téye fii daal di ñu dugal ci école bii ngir ñu jàng kon saa borom mën na mu ci ñun loolu wa illaa mënoon nañoo bàyyi nun nu ne foofa benn fa ñu génn àdduna wala boog ñu ne foofa màgge fa ne ca gëm-gëm boobu nga xam ne daanaka mbooleem ñu ñu nekkaloon ca la ñu ne kon jaar-jaar yu mel noonu jële gi ñu jële ci wax dëgg nu gëm ne moom la ñu war a déglu ay ndigalam moo nuy sant ni ñu koy jaamoo ndeem moom la ñuy jaamu ni ñu koy jaamoo duñ ko jële ci du nit moo ñu jaamuloo yàlla ci neneen nu weesu ni ñu ko sallallahu alayhi wa sallam jaamuloo loolu dara gënu ko rëy ci xewal loolu mooy alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah bu dul woon saa borom doomu aadama boo gindeeku doo gindeeku loolu moom la yàlla dogal kon loolu xéewal la goo xam ne
mooy xéewal gi gën a rëy gi yàlla di defal doomu aadama bi moo tax loolu saa bu nu ko xalaatee rek ñu yëg ne am nañu lu rëy lu neex ci suñu xol bu doon nag lu ñuy naqari li ñuy gën a naqari day xam naa ne safaanub lii la te mooy ñuy gis ne doomu aadama bi daal danay toll fii ñu tolloon nun te mooy jàpp ne saa boroom subhaanahu wa taala mi yabaloon yonente bi alayhi salaatu wassalaam jox ko jenn diine ak garanti yim ci boole yépp ak wax yi muy wax yu bari muy ca giñ sax nag di ci waat waaye yonente bi alayhi salaatu wassalaam li ko saa boroom joxoon itam mu joxe ci garanti yu bari itam lu ko ci boole ci di wane rek ne lii moom rek mooy li valable lii du soppeeku ba adduna yu tukki lii mooy li yàllay àtte jaam ñi ëllëg lii mooy li nga xam ne nit ki ak texeem ak ñàkk a texeem ci la aju loolu daal nit su ko weccoo ak leneen rek wala weccee gu ñu koy weccee ak leneen sax nag laay wax ndax loolu mooy li ñuy dund maanaam weccee gu ko nit ki mën a weccee ak leneen loolu daal mooy li ñu gën a am ci tiis noonu yëg ne daal nit mi ngi koy jàpp ne kat yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak dayoom boobu ku mel ni man mii mën naa jàpp ne am naa dayoob man koo weccee loolu leneen loolu daal man ci yima tiis la ba àgg ci lool loolu na lu yaatu la waaye bu ma ko doon tànn damay tànn ñi ci gën a ndaw nga xam ne ay ndaw lañu ñu di leen jaarale ci foo xam ne fii rek la ñuy teere ndaw ñoo xam ne xamuñu dara ñu waroon leen a jàngal lislaam te lislaam diine jàng la ñu war koo xam waaye ñu jël leen yóbbu leen ci barab yoo xam ne ndax dama cey jaar mooy barab yooyu dañuy xëy di liggéey ngoon ñu liggéey bu ñu amee lu ñu lekk bu ñu amee lu ñu naan waaye loolu rek mooy seen dundin luñ ca jublu mooy dañuy wut ngërëmul yàlla ca loolu la ñuy yaru màgg ca ba dooni magi jëmm ñooñu yar googu ñu leen di yar ci loo xam ne ak jaahiliya la yar googu ñu leen di yar ci loo xam ne dañu leen détourné te ñu mënoon a àgg fu ne mënoon a doon nit lislaam yu ne mënoon a doon nit ñu ne loolu moom gisuma lu toll nii métti ci man lu mel noonu noo ngi ñaan saa borom subhaanahu wa taala mu def fatx koo xam ne mboolem yu ñuy jàmbat di ko naqarlu mu saafara ko di jégalu nag ci kàddu yi léeg-léeg mu gudd ndax sunuy wax daa fasaaxawut lool faaw nu gisee guddal ngir rek la nu bëgg a wax suñ ko dajalee mu mën a doon wax ja ndax su dul loolu sunuy wax moom daa mën a fasu daa mën a ñàkk leer yooyu ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax di leen gërëm tam ci jotaay bi xëy na lu ci am lu dul noonu rek nañu xam ne ci léeg-léeg saa ñàkk dégg wax wala boog saa ñàkk mën a wax lay aju waaye daal li nu jublu rek mooy wax li nu bëgg a wax ak ni nu gëmee ak ni nu gisee rek ñoo ngi jéglu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah Cheikh Oubaydulaye Fall sa audio yu mujj yi jeexalaguma ko sax waaye ngir njëkkanteeg waxtu wi rek ngir mën a sàmmonteeg say àq yal na yàlla fay la yiw jël nañ ci waxtu wi lu bari yàlla na lépp doon lu neex borom bi tabaaraka wa taala yàlla defal la jàmm defal la sutura kon ñu jël suñu laaj bu mujj rek Cheikh Oubaydulaye Fall lan ngay dénk ndaw loo xamante ni mi ngi doog a tàbbi ci sunna ak Cheikh Oubaydulaye Fall lan ngay dénk koo xamante ni moom wuy seegul sunna ba léegi ñaari laaj yi daal boo ko boole incha allah ñu daal di tëj jotaay bi yal na yàlla sàmm la sàmm njaboot bi incha allah. kon day xam naa bu fekkee ne ci wàllu googu la moom ki nga xam ne moom daa gëm ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam daal fi mu toll nii mooy kenn ki nga xam ne moom la nu ko toppaloo nga xam ne moom moo naan ko defal lii bàyyil li toppal kii moytul kee joxal kii lii joxal kee lee kooku la ñuy tuddee kiy dund sunna te mooy maanaam moom daa gëm ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam dendandoo wut ak keneen moom daal bu ma sallallahu alayhi wa sallam ne defal jaamu yàlla gii bu ma keneen ne def bàyyil
du ma sax déglu ko may wax bàyyil bu ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bàyyil mbir sàngam keneen ne ma defal du ma sax déglu ko daa ma defal maanaam soxlawuma nit keneen di taxaw di ma yokkal wala mu may wàññil moom que li ma soxlaal rek mooy nga jottali ma wala nga leeralal ma kii dund googu li ñu ko mën a wax rek mooy benn tënk la doon boo xam ne mooy mën a lijjanti leneen la te mooy sàkku xam-xam jàng ndax lislaam ji kat jàng rek moo ko mën a lijjanti ndax boo doon jël buntu bu ne nga bëgg caa wax da nga fa fanaan yendu fa wala nga noor fa nawet wala sax nga dëkk ca te doo jeexal waaye boo dee nit ki jàngal nag bu jàngee rek moo koy leeral yooyu yëpp moo koy leeralal li mu war a def li mu war a ba ki mu war a jàpp ki mu war a sori fi mu war a ne fi mu war a teet fi mu war a sori maanaam daal moo koy leeralal lépp te mooy xam-xam na jàng rek nit ki daal na sàkku xam-xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal moo waxoon ne sàkku xam-xam moom farata la ci jullit bu nekk nga xam ne moom mooy tënk bi nit ki moom bu sàkku xam-xam rek xam li yàlla ko yonentam di wax mooy mbir mi jeex na leneen lu la nit ki bëgg détaillé rek xam-xam moom moo la koy leeral kon loolu mooy benn tënk bi nga xam ne daanaka buñ ko doyloo ci nit ki dana ki nga xam ne moom xas na gëm lii dana doy ndax xas na ko gëm kon saa buñ ko xamalee rek ne ko lii de sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax wala lii de sa borom subhanahu wa taala moo ko wax kon moom day xam da ca war ndax ñaar yi xam na ne lu jóge ci téere bi yàlla bi subhanahu wa taala wala lu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam na ne moom la ko ca war rek mooy jël rek jëfe kon kooku lañ ko war a wax mooy gëstul yooyu xam ko rek soo defee nag bu dee keneen ki nga xam ne moom daa jàpp ne am na weneen yoon wala keneen koo xam ne wala leneen loo xam ne daal mën na ko wuutal mën na caa jàpp ci lay yoo xam ne mën na moom lay layee ci jaam bi fu mu mën a àgg ba tax mu mën a wuutu boromam foofa far dogaale ko man ko garanté ci yu bari kooku day mooy moom ci boppam nay xalaat li gën a bari ci nit ñi nag xëy na xalaat lañu def waaye nit ki nay xalaat maa ngi jégalu nay xalaat bu baax ndax xalaat dafa bokk ci yi nga xam ne yu sunu borom bi dimbali ab jaamam la dafa bokk ci yi nga xam ne itam ñàkk koo def day waral doomu aadama di bàyyi ma day waral muy fétal di dem xalaat daa bokk ci li dimbali nit ki ba ci yu bare bari sax ci yoo xam ne xalaata taxoon waroon a tax mbir yi lijjantiku day tax ba mu mën caa àgg yu bare bari ci gàllankoor nit ñàkk xalaat lay doon nit ki day nuur rek day gëlëm rek dañ koy wax mbir moo xam ne sax moom de mii lii ñu koy wax maanaam dafa safaanoo nga xam ne mënut a nekk ñaari mbir waaye ginnaaw moom xalaatut day toog nag ne ngàmm rek maanaam ñàkk xalaat mooy loo xam ne moo mën a dugal nit ci lu ne ñàkk xalaat lu am solo la ci nit mooy nay xalaat na jëfandikoo xelam su ko defee dana àgg ci xam ne moom de mbindeefu la ci mbindeefi yàlla yi xam ne daa am lu ko fi yàlla indee kon lii moom dana ko gëm ku gëm ne mbindeef nga ci mbindeefi yàlla yi kon mooy yow gëm nga ne yàlla daa nekk ku gëm lii nag gëm ne ci mbindeefi yàlla yooyu nga bokk te daa am lu mu la fi indee dana am lu tegewaat bu dee yaa ngi xalaat mooy waaw yàlla li ma fa indee lu mu loolu mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam laajoon Muaz ci ba mu ko toggaalee ci mbaam ma nit ki su boobaa laaj boobu bu ko laajee dana war a àgg ci tontu ndax yàlla moom day fon nii rek wala dama andi nii rek su ko defee mu mbir yi jeex faaw mu am tontu ginnaaw gëm na ne yàlla daa am ci ne kat yàlla da ko fi indi ngir mu jaamu ko kon léegi tontu bi ñëw na ci ne yàlla kese lay jaamuwul keneen xalaat boobu nag moo koy indi ci mu xam ne yeneen mbindeef yi yeneen doomu aadama yi moom ñoom luñu ci mbir mi foo ko xalaatam di yóbbu mooy ay naataangoom maanaam ay collèguem lañu maanaam ay moroomi jaamam lañu maanaam moom li ko fi war moo leen war ñoom maanaam ñoom ay jaam lañu ni moom ñoom ñu war a jaamu yàlla moom itam mu war ko
day àgg nag ci kon léegi waaw yàlla moom nu ñu koy jaamoo bu nit ki xalaatut ñàkk gi xalaat moo waral nit ki day jàpp ne rek nu mu jaamoo yàlla baax na nu mu defee baax na li am solo rek mooy na def wala boog ku mu topp ci ginnaawam baax na waaye ndeem mi ngi xalaat dana ca xame ne yàlla moomu kat ndax wax na nu mu ko jaamoo te tontu mooy waaw nu mu ko waxee mooy daa yebale ndaw ma ne yàlla kon yónnee na fi am na ku mu fi yebal kon léegi moom lii wolof naan daj dëpp gaa gi kon yàlla am na ku mu fi yebal ñu ne waaw nga ne kon kay man saye saa mbir jeex na kon man ki fi yàlla yebal rek lan ma déglu yu foofu bu ko nit ki toppee mu ko yóbbu ci ma xam ne amatul leneen wala keneen koo xam ne war naa ñëw di méngoog loolu di taxawaay boobu di ko wecc moom daal leen na ko war mooy kii yàlla yebal ci moom mu topp ci ginnaawam teew ma boobu di xalaat moom laay wax képp koo xam ne am na deng gu muy am mu jëfe ko mu jëfandikoo ko jàpp naa ne day bu ca saxee dana mujj xam ne benn buur daal ni mu ko wóor ne moom moo am te koy wóor tamit ne yonante moom benn la ci am moom benn la ci am nga nag jubluwu mu ne benn yonante am déedéet mooy yonante yi am yépp day gëm ne amoon nañ fi ba dem waaye nag moom yonante boo xam ne moom lay déglu moom benn la ci am ndax yonante yooyu jiitu sax la déglu benn yonante moo tax mu gëm ne amoon nañ fi maanaam daal benn yonante loolu la ñu tudde tajridul mutaabaa lin nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu li ci yóbbu nit li gën a bari ci nit ñi xalaat dañ fa yóbbu ndax ñu bari kat dañuy jàng de dañuy alxuraan dañ koy man lool de xaddis yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu bari wala ñu man ko ba raw ci ku ne de xam-xam ñu jàng ba man ci ku ne de waaye lu ci bari duñ ko xalaat de lu ci bare xel du ko fekk lii daanaka mooy lii dëgg-dëgg mbir mi noo ngi dellu di jéggulu di sant suñu borom ci loo xam ne jubal nañu ko fi di jéggulu loo xam ne jubaluñ ko ci sunu matadi la ak suñu ñàkk mën a wax yàlla sunu borom subhanahu wa taala def lépp jëmmam tax te mu def ko muy njariñ te jariñ ñu ci waaye jariñ ci itam mboolem koo xam ne ku koy teewlu la wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ubaydillahi Fall mbokk mi jazakallahu xeyran mbokk waxtaan wi day neex na rafet na am na solo dénkaane yi nag dénkaane yu am solo la dafa naa képp ku ko dégg di nga ci jariñu bokk na ci it li ma gën a frappé ci waxtaan wi mooy bi ma la laajee lii la gën a neex ak lii la gën a naqari tomb boobu nga wax ni moo la gën a naqari de yow mi ko dund man mi ko dégg rek am naa ci lu ma naqari ndax it nag loolu moom mooy réew mi wax dëgg yàlla da ngay gis nit ñoo xamante ni maanaam dañoo jublu yàlla maanaam yàlla lañ jublu sonn ca lool di ca daj di ci guddi di ci bëccëg waaye ay nit ni ñoom kar leen jaar leen ci weneen yoon woo xamante ni safaanu yoonu yàlla la loolu nag lu métti la ci xol lu métti la ci xol naap leen ci nandal leen ci ba bis boo leen bëggee wan yoon wu jëm ci yàlla sax ñoom ñu foofu wëlbati ko def la li nga xamante ne mooy noonu waxtaan wi mbokku groupe bi noonu la tëddee woon tudd nga ci biir mbokk mu ñu wax Ilias Ka kooku day ñun suñu xarit la suñu wëlëre la nga xam ne yàlla dañoo booleeg moom ba nduróo la ñu sax ci ak mbind man xam naa ko te gisuguma ko moom mu xam ma te gisuguma diir bu yàgg dama def heure bu ma ñëwee Ndar rek ñëpp di ma laaj loo bokk Ilias moom it ñëpp di ko laaj loo bokk Amar kenn présenté wuñu ma ak moom dañuy dox ci trottoir mu ne ca wàll wee ma ne ci wàll bii mu di ma séen di wax ci xelam kii daa nduróog man ma koy séen di wax ci sama xel kii dafa nduróog man bi ñëwee ba tolloo mu taxaw ñu daal di jéggi daje mu tëye sama loxo ni ma yow mii yaay Amar ma ne ko yow mii yaay Ilias lii la yàlla sama borom
boole suñu diggante maak moom doon sama wëlëre bu baax doon sama sëriñ comme ni mu ko nekkee yow ci yow. yàlla na yàlla sàmm la in uridu ila islaaha mastata'tum wa ma tawfiq illa billah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.